mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. gis ngeen ko Mbàkke benn choc moom moo fi am nii actuellement gis ngeen oto bi ngeen soog bi nii soog bi voilà Mbàkke la benn soog moom moo fi am nii nga police daal di def intervention bi ko Mbàkke la moment yi ñuy wax ak yéen sax marché bu Mbàkke tamit la même chose mi ngi tàkk donc kon soog bi Mbàkke la xewee benn oto golf la moom moo daal di mbëkk genn garab fii ci boori Mbàkke Xewar ci Mbàkke Xewar la xewee moom moo mbëkk genn garab jamono jii ñuy waxee ak yéen présentement voilà waa ji nag nee na Mbuur la jógee woon ci li mu wax oto baa ngi nii donc nag amuñu kenn koo xam ne nemmeeku guñ ne ñu jamono ji am na ci ay gaañu gaañu voilà donc Golf baa ngi nii moom moo mbëkk garab gi soo jógee rek ci lycée bu Mbàkke ba tolloog intersection bi nga xam ne moo jëm jumaay Mbàkke Xewar foofu la oto bi daal di mbëkkee garab gi donc nag mbooloo maa ngi nii taxaw vraiment police yi daal di nay def intervention fii ñu waxee yéen nag ne nekk bu ne kenn am na ci ay gaañu gaañu présentement gis ngeen oto bi mi ngi nii oto bi yàqu na moxoñoo na mbir mi nag mi ngi xew bi 23h pile di jot waa donc ci diggante boobu ci la daal di oto bi daal di drapé mbëkk garab gi voilà donc mbooloo maa ngi taxaw voilà mbooloo maa ngi daal di taxaw ci Mbàkke la xewee quoi oto bi nag borom oto bi bi ko alkaati yi laajee nee na Mbuur la jógee woon présentement ñoom chef ña commissariat bu Mbàkke ñoo daal di def intervention gis nga ko ñu ngi noonu di visiter di fouilleter oto bi di xool ba xam am na lu ci nekk wala déet ñu ngi visiter oto bi noonu gis nga ko commissariat bu Mbàkke ñoom chef ña ay éléments ñoo daal di def intervention biñ leen ko signalé ñu daal di ñëw rapidement mi nga le chef ña gars yi ñi ngi visiter oto bi di xool ba xam dara ngi ci wala déet mi nga voilà oto baa ngi nii ñoom chef ña ak ay seeni élément ñoo daal di def intervention jamono ji police bu Mbàkke ñi ngi nii seen oto baa ngi nii voilà donc ku bañ a génn jógal fii léegi lii pour lan la li ngay def benn soog la mbokk yi fii ci Mbàkke la xewee bi 23h jotee pile gis nga ko oto bi moo saaraan benn golf la nee na Mbuur la jógee woon ci li chauffeur bi wax donc mi ngi nii chauffeur baa ngi ngeen di gis mu sol yoon bi maanaam alkaati yaa ngi koy laaj di ko nii noonu mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme